Maxtoon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. قطب الوجود الذي أبدى ولاية ته ربي وآدم بين الماء والطين. خلفان قطب الوجود الذي أبدى ولاية ته ربي وآدم بين الماء والطين. خلفي وهو محط الرجال الوافي دينا ومن أولو الحوائج من أفق ومن دين. خلفان قطب الوجود الذي أبدى ولاية ته ربي وآدم بين الماء والطين. خلفي وبيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للدين. خطب الوجود يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yen mbokk internet yi setan ci Maktoum Prod TV ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara ginnaw bima sukké sama beti wum talal ko sama loxo xol ziyaré ko sama sang sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi السيد الشيخ محمد المصطفى سي المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه مبوك ني نغي لن دي نوي بو باخ تدي لن زياره بو نين غيسه فيما تخاو خامني ماغي سي دك بو تيد بي ماغي سي دك بو سل بي دي تيواون تيواون فيه اليمن للمتيامن فتبارك الله ما شاء الله بيسو تاي نك دي الخميس تولوك 25 مارس ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ku ne xam na ne fu ñu nekké ci wéru mars xel yi dina dem ci gorgu tedd gi mam cheikh ahmed tidiane sial maktoum ndax 15 mars waye xel yi tam dina dem ci 25 mars ndax cheikh al khalifa tay nak ñu ñew ba fi ci tiwaone yeen internet yu maktoum prod tv yeen ko don laaj soxla ngeen waxtaan bi spécial ci 25 mars bi tax ñu ñew fi ci tiwaone fasiyene fe fek gan gu spécial inshallah dalal ko ci maktoum prod mu waxtanal ñu ci cheikh al khalifa ban gan lañuy dalal ke spécial la bis bis spécial ku spécial inshallah bu ngeen bëgge xam kan lañuy dalal ci émission bi tay fi ci maktoum prod top leen mama dugg biir ci waawon ñu xol ban sang lañuy fek ci biir inshallah فلما رجعنا دونه لمقامه وجدنا جميعا الأرض للناس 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 بلقى فما كان بعد النعي إلا تحملا هل النعي إلا معزالة وقوى فما كان بعد النعي إلا تحملا هل النعي إلا معزالة وقوى بيني قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. خلفان قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. خلفي وهو محط الرجال الوافي دينا ومن
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبقي تد ينستان جمكتوم برود تي في نيغلين دي نويو تدلين زيارة نيانلين جام سلام سترك توفيق جناو بما سكي سمي بتوم تللكو سما لخو خول زياركو سما بسانغ سيدي ومولاي حبيبي شيخي السيد الشيخ محمد المصطفى سيه المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه مبكي نيغا بكتلول كوم نين لنكو خي كي تامبالي بي تاي تي بيس بو تيد بي الخميس ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ku wax nak alxames ñaar fukki fan ak juroom ci wéru mars ren batay xel yi jugul ci kenn ki nga xamanteni sa buñu yexé ci wéru mars xel yi dem ci mom mu don ko spécial mu cheikh al khalifa serigne baba kersi radhiyallahu anhu ko spécial ku nek wara wax ci mom du ku nek meuna wax ci mom itam bis bi nak yeen internet yu maktum prod ngeen don sakku ñu defal len ci waxtan bu spécial bi lolu amé nak ñu xol ku spécial ñew set ci ko fi ci tiwawon ngir mu waxtanal ñu ci cheikh al khalifa ko xamné bu waxé ci mom xol dina ko deglu dina ko tatane ndax xamné ki wax xamné ki muy wax xamné ci ki muy wax fa tabarakallah muy mam cheikh ahmed tijani sar di set ci serigne baba kersi radhiyallahu anhu di set ci mam cheikh ahmed tijani si al maktoum kon koku buñ ko dekké suñu micro yeen ci sen bop sax bu sama kaddu guddé ngeen jeppima kon duma guddal ndax sang bu tedd bi ñu ambekté lool nak tay tok ak mom yag nañ ko bëgg lool la yalla dogal waye nak ñu koy jéggelu ndax jotam bi sax mayut ko ko fa tabarakallah sang bi ginnaw biñ la nuyo ci maktum prod xamna né ñi lay sétane ñepp bëgg nañu té wax ji tambalé gul lool man xamna ko lool la yalla dogal serigne baba kersi radiyallahu ta'ala bu tedd ndax sa bu bis bi ñewé rek xelib dem ci mom dañ doon ubbi rek bëgg nga waxtanal ñu ci serigne baba kersi radiyallahu ta'ala moy kan fan la jaar ba ci digëntem nu mu donné sayyid al hajj malik radiyallahu ta'ala ba ci digëntem ak cheikhuna tijani intellect dimension intellectuelle ak yu bare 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 dal ci cheikh al khalifa bëgg nañ dal comme mom geej la ñu xol lo ñu ci tankal ñu jël fa tabarakallah ma sha Allah ñi nga andak ci caméra bi suñu mbokk mam cheikh ahmed tijani la jaan kon nak mbokk yi dañuy and ñun ñep ñu tewlu sang bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suñu mbokk bop mam cheikh ahmed tijani ma ngi lay nuyu bu baakha baax ma ngi lay ziyara bu baakha baax di am mbekté ci dalal gi nga xamni dalal nga ñuko way ñun tam nak ñu ngi am mbekté tabarakallah ci dalal gi ñu la dalal fi tay ci dara ji nga xamni mom la sha'ir ba waxon rek dañu koy abbu dello lako moy ya dayfana law zurtana law wajadtana nahnu ad-duyuf wa anta rabbul manzili lolou ya ko mom kon tay ñu ngi la koy dello di nuyu mam cheikh ahmed tijani mi nga xamni tabarakallahu mom nga andal mu nek ci technique bi di nuyu bu baakha baax mbokku internet yi nga xamni ñoo and ak ñun jotay bi ci suñu chaîne bop di maktum pro modi jotay bo xamni nak jotay yu barké la jotay yu lèr la ngir ki ñu ko séddé modi serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu nga xamni talibem di sen mam sayyid cheikh ahmed tijani رضي الله تعالى عنه دفا وخون ني حلو بكل لسان ذكر شيمته موني واي نك وطيب بلسان ذكر شيمتي واو سيرين شيخ دفا وخون ني رضي الله تعالى عنه نانا مبولم لام نيو سلي نانا بوكنا تي لي نيه تي نيوم
نانا موي تود سيرن بابكر سي رضي الله عنه نانا ديكو وقتاني واو نانا تي وقتاني جي نكوي وقتاني سيرن شيخ نانا دينا جور تي لامي نانا تيافكا بو خامني نانا بو ديمون تي ليك دوكو تي ام وا نانا ليكو ورال نانا موي سيرن بابكر سي رضي الله عنه سيرن شيخ نانا بو ماري با نييو تي موم نانا غيس ني سيرن بابكر سي ماون لا واي نك او مينيرال بالا نдах موي اعذب ماين واي نانا ديغا غيس ني سيرن بابكر سكرون لا وضياح بل حليب نانا واي بو خيفه با نييو تي سيرن بابكر نك فككو موي حلوى في المذاقات تگنا تي باتاي ني ابون لا وابيون لا حبيب لا صاحب لا واخ وسيد وامام ذو كرامات وا موم لا نيو سيدي جوتاي بي وا تي بيسو تيام بي غا خامني دونو واخ موك موم سيرن بابكر سي رضي الله عنه ني دنج كوي فاتاليكو وا نдах امنا كو كين سنج تا فاتي وا نдах بو خوله موم سيرن بابكر سي رضي الله عنه كيروك تي خطبام با دغال لامو واخ نдах دانيي واخ ني الا بذكر الله تطمئن القلوب واو دانيي واخ ني تي دي فاتاليكو يالا استابيليتي دينا تي سببو واي سيغ بابكر سيد رضي الله عنه اب واخ بوبوغا خامي نيتو يالا يي واخ نانيوكو نوني موي فاتاليكو يالا نوني بكاريت من ناتي جودو نдах وروكو في وانا فاتي واي سيرن بابكر نك سانيو ني موك واخ ني دانيو كوي فاتاليكو واو نдах لاكو سين مام سيد شيخ احمد تيجاني واخون رضي الله عنه كروك بامو ويجي بروما وا دافا واخون ني لم يشعروا بغيابه في قبره هل غاب من سكن القلوب خليلا سيرن شيخ دافا واخون رضي الله عنه موني سيرن بابكر سي موني سانيو موك موني دي ييك ني موغي تي بامل نوني كو لوتاخ موني ندخ موم سيرن بابكر سي رضي الله تعالى عنه نانا لو نييك نانا نيوكوي جيل دوغال كو تي بامل نانا فك نا خولو ني ييو نييب نانا يالا غاس تي بامل ديل سيرن بابكر دوغال كو تي بير وا موني كون كو خامني خول بو لامب فك كو تيا موني بوكو غيسه توليت تي ظاهر ماغي لاج ندخ جوغ نافي تي باطن وا انتيروغاسيون اوراتوار لا موتاخ مو لاج با نوبي تونتو بوبام وا ني لالا وفي الاجواء من ذا شاهد لو غاب اصبحت الحياه قتيله وا سيرن شيخ نك نانا ديدت موني تي بو خوله جامونو نانا دينغ تي غيس ماندارغا نانا يولاي وني سيغ بابكر سي جوغو في واو تي بوكو نا تي ماندارغا يوي ني لاي وني سيغ بابكر جوغو في نك موي نداو نيكو مستا غيس با نوبي گن كو گم نيب لولو نك دافا ام لوكو ماي سيغ بابكر سي رضي الله تعالى عنه نдах خمغي سيرن شيخ داف كو واخ موم سيغ بابكر نيكو حتى وفي الاطفال منه ماثر عرفوا بنور فيه قبل حليبه واو سيرن شيخ دافا واخ سيغ بابكر سي رضي الله عنه نيكو يالا مونيكو امنا جاكلي مونيكو بوملا ديفال سي نداو جامونو مونيكو جاكلي بيلا يالا ديفال سي نداو جامونو مونيكو موي جيجين بو امي دوم بلا جوخ دومام وين ني ني نانكو اوتال توخانتال با نوبي دوم جي موس توخانتال سوغا موس وين وايجورام واي سيرن شيخ نك ني سيرن بابكر نداو جامونو لي لين يالا توخانتالي مونيكو موي سالير مونيكو ياو سيرن بابكر سالير لا نداو جامونو سو نجيك خام تي سين سو وياي مي ني نام وبذاك نك اصبح عينه بل ذكره يحيى مع الاجيال جيلا جيلا وا لولو نك بوكو نا تي ماندارغا ييغا خامني وانني ني سيرن بابكر سي دوفي جو موني نك كون تلك الايادي والايادي شمت لم تخش في ايامها التحويلا مودون كو خامني نك مام ني نكو جونجي تي سنجل بن موي واخ تي موم دو يوم نдах ñaar bu ñëk bi li borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni awliya'i tahta qibabi la ya'rifuhum ghayri wa muni samay awliya muni budul man ken mënu leena xam muni ndax fama leen duggal muni fala ken joté wu bu ñaarel bi tax mani wax ci mom du yomb moy le morsasum bu qadima jaxate kal waxon
ndax xam nga morsasum dafa am lum tagewun serigne babakar te xamna fofu sax dina fa ubi ben parenthèse ndax lam ko tagewon histoire la ndax xam nga serigne babakar si radiyallahu anhu bimu nekké ndaw te nek ci ndar mom serigne babakar yalla mayon ko ci élégance lo xamni mësna dégg ci serigne pam malik radiyallahu anhu mu wax ni mësnay doxantu ci pont federbe néna ba ci yag ñu dab ko jox ko ben kayit muni li lan la ñu ni ko dañ doon def concours d'élégance pour xol ñi dox ci kaw pont federbe tay kan mo ci gëna élégant waye ci bir ñi fi jaar ñepp ya ci gëna élégant kon jox nañu lako waye serigne babakar nak apparence am bobu sañse bi tax bim nekké ndaw nek ndar ñu bare bare wax ni doomu seydil haj malik di jangul da fi nek rek di sañse comme morfasum majahate kal radiyallahu anhu bokku na ci doomu soxna yi raw ci rew mi mom morfasum deg jew bobu te comme wolere serigne aliou ngay lewon radiyallahu anhu muni serigne aliou dama beggone muni ko nga yobuma ci serigne babakar magane ko fek morsasum limu beggone découvrir moy li ñuy wax ci aliou serigne babakar beggone na xam nu mu deme mu wax ko serigne aliou wax ko serigne babakar niko ni ñew radiyallahu anhum ajma'in way morsasum bim ganese serigne babakar si ñu teju ay fan di waxtan ci walu xam xam morsasum bim genné lim ñëk def moy dafa daanu hal ci serigne babakar ndax dafa genn rek way ko wa laka ya aba bakr fadailu yaqsuru an wasfha dhihni alladhi yatafakkaru wa inna siyadata ba'da mawt abika qad nuqilat ilayka li hikmatin hiya akbar lawlaka lam yajid ash-shari'ata wahidun ba'da irtihali abika man huwa afkhar wa kerek lol la morsasum wax way beyt bima taxona jug rek moy la morsasum wax ci lak ya aba bakr fadailu yaqsuru an wasf hadhihi alladhi yatafakkaru wa dafa wax serigne babakar si radiyallahu anhu muniko sey ngeenel muniko li tax ken meunta wax lepp muniko moy muniko xel muniko meunta mel meunta xalat lepp ba lamine man ko melal waye limuy jafé jafé nak serigne cheikh radiyallahu ta'ala anhu dimbalé ñu ben baat bo xamni lepp serigne babakar si baat bobo ko ëmb ndax yonentibi sallallahu alayhi wa sallam limbiram di yaatu sayyidul haj malik teunkel nañu ko ci ben baat moy min kulli wasfin hamidin haza af'ala tafdilin raja'ul baraya yawm muzdahami waye serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu sen mam cheikh dimension mi yep mu teunkel ñuko ci ben baat moy baat bam ko don wax ni ko les cœurs qui ne battent pas pour toi sont des pierres les oreilles qui n'écoutent pas tes louanges sont sourds les langues qui ne chantent pas tes mérites sont muettes à quoi peut-on te comparer babakar au soleil le soleil est chaud à la mer est salée à la lune ne nous donne pas de satisfaction donc tu es le tout du bien et l'essentiel du bien batou tu es le tout du bien et l'essentiel du bien eumb na lepp serigne babakar si radiyallahu anhu waye serigne cheikh dafa wax ni serigne babakar boko beugé laaj néna boko beugé xam néna boko laaj nit néna souf nga koy laaj ndax xam nga nit kuko meuna cédé rek souf mo ci gëna valable ndax ñatta tax li borom bi subhanahu wa ta'ala wax wa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra nit ñu bind ko ci souf mu faatu ñu dello ko ci souf ëlëk mu wara wuy ji taxaw ci kanamu boromam ñu dello ko ci souf kon serigne cheikh neena serigne babakar boko bëggee xam neena bu ko laaj nit laaj ko souf neena fasalil bisata shababahu fi shibihi neena bo laaje souf
نينا كان موي سيرن بابكر سي رضي الله تعالى عنه نينا سوف نينا دينا ام لوم لا تونت نينا موي دينا لا واخ ني سيرن بابكر سي كيروك بيمو غاني ادنا متيم كو موسيت ويت لير ناني كيروك بيمو генي ادنا ني دوغال كو سي سما بير نون لا ميل شانجي وو في دا فا سيت ويت لير ناني منين لوتخ سيرن شيخ ني ناخ لاقي الزمان ولم يفه بعيوبه نانا سيرن با ناخ ولف دا فاي واخ ني جامونو موي دك جو ياغ لوكو خمال خمال نال لوكو واي سيرن شيخ ناك نانا سيرن بابكر موني جامونو نانا خمالول سيرن بابكر بن ييودي نانا جامونو نانا ييو رك لا خمال سيرن بابكر نانا موتاخ دوكو تودال اييباب ناخ بات بام واخون موم سيرن بابكر سي رضي الله عنه سيرن شيخ نانا كروك بام كو واخي نانا داما توك نانا ديكو سيتلو موم سيرن بابكر نانا ماني بات بي غور جي واخ نانا ماني بو جانت سووي تا دارا واغنيكوول سي موم نانا ما خامني كي رك كافي نيك نانا ناخ بوا واخ بي لا خام نانا موي كروك بام ني اجن لا بيتيك لا سوتي لو تول ني لي نول سي وي مسومako موي سما بوروم موتاخ لقي الزمان ولم يفو بعيوبه موتاخ فصل البساطه شبابه في شيبه كون سيرن شيخ نينا سيرن بابكر سي رضي الله عنه نينا بوكو بوجي خام نينا لا جيل سوف نينا واي بو نياريل بي نينا بو بوجي خام سيرن بابكر سي رضي الله عنه سيرن شيخ نينا لاج كون دار وا نдах كوني خام ناني نك سيرن بابكر سي سان لويزيان بو اوتنتيك لا وا وا انني قد كنت من اهل الداري ومسكني بها لداري اندري اثنان اربعون قل ذاك العدد لنمره الدار اذا رمت المدد سيرين شيخ نينا دانكوي لاج ندار نينا ندخ ندار نينا امنا بريفيليج نينا بو بن دك امول نينا موي امنا بريفيليج من ما نجيك جي سيرين بابكر سي نينا كوم مو نجيك جي سيرين بابكر نك رضي الله عنه سيرين شيخ نينا لاجال ندار كان موي سيرين بابكر كون علم ما على خير الجزيره انها رات قبل قطب اليوم في مهده طفلا انها رات في ابي بكر صبيا ممنعا فلما حوى عشرا رات طفله شبلا وان ادرك العشرين فهو وليها سرائرها تبني له القول والفعل سيرين شيخ نينا بو واتي ندار نينا نغا لاج ندار كان موي سيرين بابكر سي bim nekké ndaw lo xam ci mom néna dina la wax ni serigne babakar len rek la xam ci mom moy nek na ndaw lu fegu néna ndax lamu don nek ndaw ci age serigne baba serigne cheikh néna serigne babakar néna mesul jaar ci ndaw moy lako alhaji cheikh gassama waxone da djub ni ciaw aw ci yon wu ga yu reey ya jaaré won motax ba ga yu fekke won nan bay batay doxul ci mbex mom serigne babakar dafa gimmi rek di mag neena motax bo laje ndar nak neena dina la ni serigne babakar limuy nek ndaw mbollem lu yalla haramal serigne babakar fexena ko sori neena way nak momit serigne babakar si radiyallahu anhu serigne cheikh neena ndar mën nako sedel ni dafa am fukki ad rek neena di gaynde gu ndaw neena way ndarit neena sedena ni serigne babakar si radiyallahu anhu bi muy am ñaar fukki ad ci la nek waliyu bu mat seuk té xam nga ni wilaya ñu ci bari buñ ko tuddé tuddu 40 ans néna way serigne babakar serigne cheikh néna bi muy am ñaar fukki at néna nek na wali bu mat seuk lolu nak ñaanu nitu yalla la moy soxna roqay ndjay moko ñaanal seyd moko ñaan lo seyd alhaji malis na xam nga serigne babakar si radiyallahu anhu bad bi arab di wax idha urifa as-sabab batul al-ajab moy luñ la wax ci mom ba mu yem la buñ la waxé ñaar ñi ko meññi rek da ngay xamni la gharwa ndax alquran da fay wax ni wal baladu tayyib yakhruj nabatuhu bi idni rabbih xam nga serigne babakar si radiyallahu anhu buñ la né kuy way juram wu goor ñu ni la moy goor gi nga xamni falir ruhi nurun ma walin nafsi عزة وللقلب حب
في سنن من جماله وللجسم من كل الغذاء طيباته ويجهل معنى الرزق دون حلاله مودي سيد الحاج مالك نين لا موي وي جيروم بوغور رضي الله عنه نغلاك سيرين بابكر سي كان موي وي جيروم و جيجن نوني لا جيجن جيغا خامني ناخ دا فا ام لو سيد الحاج مالك تاغيوون يوننتي بي صلى الله عليه وسلم لوم تاغيوون سيدتنا امينه رضي الله عنها شي بي خلاص الذهب ناخ دا فا واخني امينه نقيت عن سائر التهم وهي حين اذن اعلى النساء شرفا ونسبه وافتخارا من شدودهم سيد الحاج مالك رضي الله عنه دافا واخني سيدتنا امينه ننا نيات داجينا سي موم ننا مبولم لوي غاكل جيجن ننا سيدتنا امينه سدناجا ننا تيمبولم جيجنو جامونوم ننا سيدتنا امينه مولين غنا كاوي جيكو ننا وايي ننا بو نيوي سي والو جودوي ننا ييكني مبولم جيجنو جامونوم ننا مولين غنا كاوي جودو té ñatt yoyu dafa dajé ci soxna roqay ñay ñatt yoyu bamu dajé ci sayyidatuna amina sayyaraha sadfan lidurratihi ci lako sayyidna abdullah soga jël xamni mën na jur yonentibi waye soxna roqay ñay ñatt dafa dajé ci mom ndax xam nga soxna roqay buñ la waxé famu jaar ci digënté mak sayyidul haj malik radiyallahu ta'ala anhu ci ngay xamni am dom djumel ni serigne babakar mom soxna roqaya du chanceam waye meritem la ndax daf ko liggey ndax xam nga sayyid alhaj malik bamuy ndaw radiyallahu ta'ala anhu la alhaj cheikh gassama tagge won sayyid cheikh ahmed tijani te lo donnu mu deugal la hay cheikh gassama waxon sayyid cheikh ahmed tijani sharif alfatimi radiyallahu ta'ala anhu ni ndawam yep la jexal ci weur di jangal ba don mbeur muñu beurgal ci lambi irfan waye sayyid alhaj malik nak radiyallahu anhu ndawam yep daf ko consacrer ci aliwam mom mam sayyid alhaj malik bim deme ba beug jang tere buñu wax maqamatul hariri ak ihmirar te mu beug dem ndar pour motali ko fa bimuy dem mom sayyid alhaj malik ndar mu jar luga amon na fa gor gu bax guñu wax gor gi muxtar lo radiyallahu ta'ala anhu sayyid alhaj malik wax ko liko yekati muniko ah malik nak muniko talibe muniko buy dem muniko am ndayu dara da fay bax ci mom muniko kon bo demé ndar muniko amna jigen ju ñoo wax soxna rosu sidi ndax ci alamul asbab lañ nek lu ne yalla dina ko utal sabab muniko bo demé nga wax ko ni man mala bolé ak mom ngir mu nek fa sa wayjuru dara fekk soxna rosu sidi ak soxna xar yalla sidi bi jur soxna roqaya ño bok nday ak bay comme soxna xar yalla dafa tera dem ñu jël soxna roqaya radiyallahu anha jox ko soxna rosu mom sayyidul haj malik bi mu ñewé ci dara jandar soxna roqaya moko daan indil sayyidul haj malik añ bi nga xamni daan nañ ko ko tibal ci kër ga waye soxna roqaya am lu ko dal bam tege beut sayyidul haj malik moy la dalon sayyidatuna khadija radiyallahu anha ndax sayyidatuna khadija dafa gis ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam lo xamni dafa tax muni budul koor gi ma xamni du don mak kenen waye soxna roqaya ndaye gis ci sayyidul haj malik lamu gis ci mom tax mom soxna roqaya radiyallahu anha ni budul mak sayyid alhaj malik du don kenen ndax soxna roqaya dafa am lum don wut si moy utul aduna yalla la don wut te comme yalla ji muy wut gis nako ci sayyid alhaj malik muni sayyid alhaj malik du ma raw fek bobu dafa deg aya ba qul ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna
أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. موتر سخنا رقية جس أوتلون أدنا يلا لدون وتي سيد الحاج مالك رضي الله عنه بلولو تخ بن بس أي مقام لكو نيكو واو رقية دنيو أم لنيو جاخل موي دنيو جيس يو في تندار أك فامي بينا بوك ndax ku ne xam na ni soxna Roqaya aristocrate la ñu ni ko fi nga bok am ñu lay wut di borom judd di borom daraja nga lank ni goru tukulor gi rek lutax mu ni ndax dafa am leer gu may gis ci mom mom lay bañ mu raw mom soxna Roqaya ay mbokam biñ deme nak ba amatu ñu pexé ñu ni kon nak wëlëre mak Seydil Hajj Malik radiyallahu ta'ala anhu nagn ko motali fek Seydil Hajj Malik mi ngi and ak tawu talibem di Al Hajj Malik Sar nga xamni moy tawu talibem ndax mom la ñëk may salatul fatih Al Hajj Malik Sar moy wayjuru serigne muniru bi lolu amé Seydil Hajj Malik woko radiyallahu ta'ala anhu nga xamni la dalon sayyidatuna amina ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam dalna Seydil Hajj Malik ci serigne babakar ndax xam nga Seydil Hajj Malik waxna ni sayyidatuna amina lu ñeek yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam di gane aduna annoncé nañ ko ko min ba'di ma qad khala wawun yuqalu laha ha anti humilti badran sayyid al umami idha wada'tihi sammihi muhammadan al amraktumi amraktumi ayyakid manin fatartanimi waye mom Seydil Hajj Malik bi lolu amé mu wa Al Hajj Malik Sar niko Malik muniko waw muniko sama digënté ak soxna Roqaya muniko la bëggon nga defal ma ci istikhara Cheikh Al Hajj Malik Sar bim xeyé wax Seydil Hajj Malik radiyallahu anhu niko gor gi muniko waw muniko digënté bi muniko bu ko ngelaw upp muniko ndax ma sha Allah barkel na ba fa barké mëna yam muniko ndax sen digeunte muniko gisna muniko am dom ju ci soso muniko dom ji nak muniko mangi gis chenu leer muniko mi ngi joge ci kaw asaman ñew ba ci jumbaxu dom ji mu lonko muniko dom ji bima lacte ñu ni ma sa dom lay don yow ak soxna Roqaya Ndjay ñu ni ma Abou Bakri lay tudd te moy don sa khalifa iski Seydil Hajj Malik ni tek ba ci yag djel dok ci Latif jox Al Hajj Malik Sar momi djel dok ci Latif mom Seydil Hajj Malik radiyallahu anhuma ni Cheikh Al Hajj Malik Sar nañu ñaan ngir li nga gis ci istikhara bi yalla motali ñuko bi lolu amé quelque temps après pass passou Seydi digënté mak soxna Roqaya Ndjay am radiyallahu anha bi pass passou sey bi amé mom soxna Roqaya am luko mbokam sonalé niko dafa am kat lu xew ci ndar moy jigen duñ fi mayé dinañ la téralé ñetti téméré dërëmu ngurut té yow goru tukulor gi batay joxagula dara wax ji di wëndelu ba yeksi ci Seydil Hajj Malik radiyallahu anhu Seydil Hajj Malik genn bi muy ñew mu indi ñetti sac sac bu ne am téméri dërëmu ngurut mu ni soxna Roqaya a say mbokk lañ la doon sonalé ngi nonu Seydil Hajj soxna Roqaya ni tek ba ci yag ni ko mako mom Seydil Hajj Malik ni ko lew na la dom Roqaya ya ko mom mu jël benn sac bi def témèr bi mu ni ko gor gi mu ni ko labayk mu ne ko ki jël na ko jox la ko hadiya jaayante na ko ak yow ngir nga ñaanal ma ci borom bi subhanahu wa ta'ala dom buma am ak yow bala am fanwer adinitu yalla Seydil Hajj Malik jël ni ko jerejeuf bi lolu amé mu jëlat benen sac ni ko ki mako mom mu ni ko waw mu ni ko telew na ma mu ni ko dom mu ni ko jël na ko jox la ko hadiya muniko ngir nga ñaanal ma ci yalla
muniko ba dom buma am ak yow buñ nete tankam gis ni watul siratal mustaqim sayyid al hajj malik jël niko jere jef mu jël sak bu mujjibi niko ki mako mom muniko waw muniko telewnama muniko waw muniko jël nako jox lako hadiya ngir nga ñaan bakula sop wala mu sop sa njabot muy njotam ci safara ñetti témeru deureum ya mat soxna ro xey dem bay genn delusi ni sayyid al hajj malik gorgi kat nga balma radiyallahu anhum ajma'in muniko waw muniko ndar dafa am lu fi xew muniko moy nit buñ la maye ci jigen dañ lay outel ñeké ma bëggona xam nak yow sayyid al hajj malik kan nga def muy sama ñeké sayyid al hajj malik nako jëlna yalla muy sa ñeké motax mom soxna roqay ñay ci waxin bu ko señ babakar defalan teranga radiyallahu anhu ci waxin mom soxna roqay dan nako babakar yalla la sa bajjan fay illa ndisan sa bajjan wa fek yalla lay wax ndax sayyid al hajj malik niko yalla la def muy sa ñeké ndax serigne cheikh bim ko netali radiyallahu anhu dafa am lum ci tek serigne cheikh dafa wax ni neena ñeké muni ñaari junnek seur muni la meuna joxe muni way yalla nak neena mom limuy joxe neena moy ay dom yu ñuy sumil dal moy le sayyid al hajj malik tuddu ci khilasud dhahab abnaa a'layna aqmaran li qawmihim sokhro qay nak radiyallahu anha ni sayyid al hajj malik daf ko tiax fek ma mawdu deg na tiax ba ni sayyid al hajj malik ah mom day gor gi muni ko waw muni ko ñeekke nak muni ko dañ koy defal teranga muni ko kon nak man sama ñeekke muni ko pak bi mako don non ci sama yaay muni ko jox nako sama ñeekke teranga sayyid al hajj malik xamna liko soxna roqaya wax motax mu jël ko tabaxal ko fa jakk ñu fay julli ji nafsul al haqq bil haqq mom ma mawdu jël lako soxna roqaya joxon yep nak ci xaliss ba fek na saint louis amone ben nar bu tuddu khouja ay téré la daan jaay sayyid al hajj malik radiyallahu anhu jënd xaliss bi yep ay téré mu doon lu la nit mën ta wax ci téré yu bare bi loolu amé mom sayyid al hajj malik indi téré tek ko ci diggu kër ga wo ñepp ñu ñew mu ni ko roqaya mu ni ko waw mu ni ko li nga ma joxon mu ni ko waw mu ni ko li la ci defal mu ni ko jëndal na la ko ay téré mu ni ko téré yépp nak babakar roqaya mu ni ko labayk mu ni ko dina ko jël defal la ko ci dëgg gor yalla mu ni ko ba ëlëk nak réussite buma am ci diiné mu ni ko am ko ci tariq mu ni ko ak lèr guma liggéey ci réew mi ñu xamni ci yow soxna roqaya ñay mi la jogé ya ko liggéey mu ni ko ay gis nga roqaya mu ni ko téré yi mu ni ko waw mu ni ko insha allah yalla dina la fayé dom ju xam li nekk ci téré yi ba xamni ci ginnaw téré yi yalla dogal 1881 ñu am sen taw ñom ñaar di soxna fatsi bi nga xamni moy tawu sayyid al hajj malik mo jur serigne munir sar radiyallahu ta'ala anhu 1883 ñu am gan gan ga di sidi ahmed si ma def ci salonique radiyallahu ta'ala anhu 1885 mam sayyid al hajj malik nek ci ndombo alarba di fa liggey terem bu yeme bobu wasilatul muna fi nazm asma' illah alhusna bim koy liggey mom sayyid al hajj malik fa lañu ko fek ni ko soxna roqaya amna gan gu gor muni a ñu ni ko waw muni kon dey tay sir bi melna ni indalena gan mom señ babakar fi radiyallahu anhu kero bañ koy sunnal ci ndar ci mois de juillet 1885 nga xamni al hajj malik sar kero mo ouf señ babakar tudduko momit mo rendi xar miñ ko don tuddé néna sayyid al hajj malik néna ni ma tuddé ko abou bakrin al hajj malik sar mo won ci istikhara ba allahu akbar
neena bam neema tuddé ko Abou Bakr neena sama naw dafa dog neena ndax la mu gisson ci istikhara ba neena ma tok ba ci yag neena sal bangi fess del neena maniko gor gi neena mun ma labay ke neena maniko ndax du Abou Bakr mama gisson ci istikhara ba neena mbolo mek nit ñi neena tax mu fenetal neena ma waxat ko ko gor gi neena munima labay ke neena maniko ndax du Abou Bakr mama gisson ci istikhara ba neena muni tek ba ci yag neena ni ma malik neena maniko labay ke neena munima am Babacar ngop ci kanam tuti ñepp dañu xam defena tay nak ñepp xam nañu ndax alam tadri ان الناس من غير عله اتوك كما قال النبي في بلاله نيب خمنانيو مو ورالي دو اتاك لا بدعايه اهل الصفا او فر منك معاند اذ حيلا يلا دوغال موم سيغ بابكر سي رضي الله تعالى عنه مو ورا دال جانغ بيم وري دال جانغ سيغ بابكر موم سيد الحاج مالك جوخكو الحاج مالك سار moko dalal jang ba xew xew am ci foota alhaji malik sar wara seti way jurum wu jigen seyd alhaji malik niko ah comme yaangi don jangal sidi ahmed ak babakar muniko te comme babakar muniko dafa xaw xibon muniko kon meun nga yobale amadou te babakar mom nga bayiko fi comme dafa xibon yalla dogal mom seigne babakar si radiyallahu anhu seyd alhaji malik djel ko jox ko son oncle gorgui mor khudje si radiyallahu ta'ala anhu nga xamni ci loxom ci le seyd alhaj malik mokale alquran ci le serigne babakar si mokale alquran waye serigne babakar nak ginnaw seyd ginnaw mam alhaj malik sar ak gorgui mor khudje si ci walu njangam amul kenen ku ci meusa rax seyd alhaj malik ndax dafa and sax bes mok seyd alhaj malik dakar seyd alhaj malik niko babakar comme mangi fi te xamna ni dinañu fi yag muniko te bëgguma sa aliwa muniko nga gëjëjël bind te xamna ni fi jot gi duma ko may mu wo gor mu am gor gu mu wo niko kon nak andal ak mom nga nek kërëm mu lay topal sa aliwa seyd babakar si radiyallahu anhu jël sagam and ak gor gi ek ci kër gor gi niko dama bëggoon nga may ma ndox gor gui may ko ndox ba pare serigne babakar si radiyallahu anhu juga djel sagam ne ko mangi dem gor ga ne ko babakar do tok muniko dedet ñew ci seydil haj malik seydil haj malik radiyallahu ta'ala anhu ne ko babakar da nga ñew muniko ñew na kay muniko babakar muniko ah muniko lutax nga ñew muniko gor gui muniko waw muniko dama beggul muniko kenn rahma ci yow muniko dama bëgg ëllëgit muniko ak luma mënti xam fekk yow ya mako xamal seyd alhaji malik defal ko formation ba mu nekk ko xam ni mom serigne babakar la ko serigne cheikh waxon fama malikun adra min ibn ruqayyatin bima huwa fi dinin wa fi sunnatin awla wala shafi'i adna ila alfahm min fatan tasawwuruhu بالعقل قد جاوز العقل ndax xam nga imam malik mi nga xam ni xam xamam mom imam malik ken werante wu ko mutalif muwatta xam ci dine xam ci sunna lu nit mustaxam te serigne cheikh tidiane si radiyallahu ta'ala anhu nga xam ni lu mu wax deug la neena man cheikh tidiane neena ci walu dine ak ci walu sunna neena lima ci gem neena moy imam malik rawu ci seigne babakar imam shafi'i nga xamni intelligence am motax imam malik nawko nda xam nga shafi'i dafa ñew fekk malik di jangali ci masjidur rasul shafi'i malik diko xol gis mu nan ni ñu jang ba pare malik woko muniko amakiyun muniko naam muniko qurayshiyun muniko naam muniko len rek ma jaxal moy dama la gis nawla ndax dama la sop muniko ay dama gis may jangale te dafa melni yaangi fo ci sa baram muniko dedet fawuma muniko dama xol papier bi ma yoron deke bind na lepp
muniko te aw ma fuma don marqué motax li nga don wax mako don marqué ci sama loxo malik niko nak lima don wax waxma ci dara rek shafi'i commencé an nafi' an abdullah ibn umar an sahib hadhihi ar-rawda fam commencé yeb shafi'i andiko mom ba ci yag muniko nak xalé bu melni yow la don weur togal ma jangal la muwatta jangal la lima xam yeb te li ko don wut ma jox lako way gis nga imam shafi'i intelligence bobu le serigne cheikh wax ni nanguuma ni imam shafi'i mo upp intelligence serigne babakar si radiyallahu anhu ndax gis nga lolou ci serigne cheikh wax mana likoy marqué mom serigne babakar si radiyallahu anhu moy dafa tok am ko ko setti niko gor gi muniko waw muniko dama beggona xam ndax xar mo xam ni xaj moko nampal dama beggone xam ndax dagan na lek ndax xar la wala xaj la serigne babakar si radiyallahu anhu niko tegal ko ngogn tegal ko yap muniko bu lekke ci ngogn nga xam ni xar la bu lekke ci yap bi nga xam ni xaj la muniko waw legi muniko bu mosé ci ngogn mi mos ci yap bi ma def nan serigne babakar si radiyallahu anhu ne ko nga bet ko dor ko bu waxe mbé nga xamni xar la bu né mbow nga xamni xaj la muni serigne babakar si radiyallahu anhu bu né mbé ni mbow ma def nan serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ne ko nga rendiko muniko boko rendé muniko nga jël graisse gi muniko ruyel ko muniko boko ruyelé nga soti ko ci ndox muniko bu tembé muniko nga xamné xar la ndax graisse am da fay woyof muniko bu digé muniko nga xamné xaj la ndax graisse am da fay dis bu tembul digul nak babakar xamul lan la kenen ñew niko man gor gi muniko waw muniko dafa am luma la bëggona laaj muniko waw fek question piège la muniko boy wadifa muniko dem ba nelaw note la ba deggato li ñuy wax muniko ma beggona xam ndax bo yewo da ngay agale wala noy def seigne babakar ne ko nak muniko dama xamul muniko ndax ben branche daanu ci ben brique daanu ci tabakh bi wala tabakh bi yepp mab seigne babakar radhiyallahu anhu ne ko nelaw muniko fuñu koy tudde muniko njapp nekatu muniko kon bo yewo demal nga jappi ba nopi mom seigne babakar tontu ko lolou waye gis nga sa dimension intellectuelle ning ko waxe legui mam cheikh ahmed tijani moy boko beugé nat deug moy seigne babakar da ngay xol plumam ndax bat bi ko seigne cheikh wax lahu qalamun yahkihi halan wa mishyatan wa fi ash-shi'r imma jad bi ash-shi'r حسان ندخ سري الشيخ رضي الله تعالى عنه ميغا خامني موي امير الشعراء ندخ وا مصر كوكو تدي وون غيناو احمد شوقي ني ني سي لو برنس دي بويت موم سري الشيخ دانا ام لومو واخ نينا بوما ليريم بيندو سري بابكر سي رضي الله عنه نينا دوتوما بغا وي موني ندخ داماي روس موني ندخ مسوما غيس موك muni doomu soxna muni bu note way comme seigne babakar si radiyallahu anhu muni motax neena nak bo beugé xam lan moy poésie neena beug xam lan moy littérature serigne cheikh neena da ngay delu ci serigne babakar neena qasaid yi nga xamni tag nako ci seyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi waaw ara laka fi madh tijani sayyidi asaliba tu'ti ash-shi'ra haqq khayalihi nga xamni bo ci lire rek mom seigne babakar si radiyallahu anhu gis lan moy shi'r ndax bo xole kérok bamuy tag seyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi mom seigne babakar si ak waxinam yoy nga xamni khalwa bamu dugg mom seigne babakar junni guddi ngir di wut seyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi radiyallahu anhu seyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi nak diko feñu étape par étape ba bes mom seyid cheikh ahmed tijani niko kangré mom seigne babakar jakarlok sakale yalla bu seyid cheikh ahmed tijani lolou def ko xal
rek mu jël kayit ga tambali fa hal bada barqu thaghrin min thaniyati am lam'u barqin bada bayna thaniyati am ithuriya bi junhi adh-dhulmi qad kushifat am adh-zawahiru fi akmami rawdati ya tiba raihata al-arja'i tushhiduni طول الليالي عن اللذات لا ذاتي كم ليلة بتها أرعى النجوم إلى غيب الغياهب من صحو الصبيحات نخول رفتاي وخيوي جوجيتي فمم سرين بابكر سي رضي الله عنه سيد شيخ أحمد تيجاني الشريف الفاطمي فينيوت فينيوتيكو كي ميلو جنت مجلتي كيدك طلعت لنا شمس الهدى كشف الدجا لمن اهتدى أعني الهمام المبعد المرمى وقد بلغ المدى وله الكمال له الجمال وقدوة لمن اقتدى جوغي فنانك يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي غدا خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا خذ لي يدا دمبتي برنانك أنت المعلى عنده في ميسر الآسي ندى جوغي تفهمم سيد بابكر سي رضي الله عنه دي ووتي سيد شيخ احمد تيجاني الشريف الفاطمي جار كو تي غزال بو خامني مان سما كونفيكسيون لا بيرسونيلمان گمناني با ادونه دي ادونه باتاي نيت مست ديف موك غزال بو رافيتي نونو تي هل من سبيل الى سلمى بيبريني توق ارتحالي اليها كان يبريني معذب القلب من لذع الصبابه بل نار البعاد على الأحشاء تكويني كأن شبحية ملقوط المفاوز أو قد صار منعدما من بعد تكويني دمبتي برنك نل ما حب سلمى وليلى مية ثم سعدا وسعادا وحب غير مكنون نل صرف عنانك عن سلمى وجارتها لا تطمع بذوات الدل والعين وعش إلى حيث من ترعى العهود به كذاك ميثاقنا باللطف واللين وهو محط رجال الوافدين ومن أولي الحوائج من أفق ومن بين بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وخدم الكل للحين خليفة الخير والمختار من مضر سر السريرة سلطان السلاطين رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين والغوث والبرزخ المكتوم عالي أقطاب الإله بلا ريب وتبيين قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين شيخ التجاني الذي شاعت طريقته بين البرية برهان البراهين نخمني وخن بكين مستدق سا ديماسيون انتلكتواليت نغنانغو كوتي ديغنتي مك سيد الحاج مالك رضي الله عنه خم نغ سيد الحاج مالك بيمو بيندي خلاص الذهب لو نيك موكاي جيني سيرن بابكر لاكو جوخ نيكو ييركو با نوبي سيرن بابكر فك بيت بو نيك با تي و انه اذ اراد الله نشاتنا ابان من نوره نور النبي العالم امنا تيو تي بيت بو نيك با غير نياكا دغ فك سيد الحاج مالك لامو ديفون مودي وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان نور الهدى من نور ذي القدم كم تشو أمنتك سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نكون ندندي أبان نور الهدى من نور ذي القدم نندف أبان من نوره نور النبي العالم صلى الله عليه وسلم سيد الحاج مالك خلاص الذهب لمدفون ميا خائض البحر للأصداف عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم يومي نمخوس جي سيرين بابا كرسي رضي الله تعالى عنه نيكو غورغي مونيكو خوس مونيكو بلنغكو من مونيكو داي فك مونيكو سبوب فيتكاو سيتانك فيتي سوف muniko ay amna geej fo xamni nak ben profondeur bo xamni bo fa yegge doto xous da ngay nour muniko tayaw muniko ku gis façon bi nga waxe ci yunus bi sallallahu alayhi wa sallam muniko xamni xouso
muniko da nga nur muniko kon nak khaiba bi dindiko def ci ya ghaifal bahr lil asdaf عندي يا أصداف بها درة أعلى من الجلم سرين بابكر سيد الحاج مالك رضي الله عنه نقول لي متخون ماني بلا ما كوي جندنا على جوخ غيركو بارنك ممسين بابكر دف ندوكيل تي خلاص الذهب بي ندوكيل تي سيد الحاج مالك يا من أتى بخلاص فائق درارا قد جئت ما يعجب السؤدان والغرارا زينت مزنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمداحه سورا هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا فيه الأحاديث والآيات والسيرة بيتي داسي تي ديمانسيون انتلكتويل سيد الحاج مالك بيم بيندي نونيا تموم سيد الحاج مالك يوننت بو نيك مو واخ ليغا امي تي يوننت بي صلى الله عليه وسلم به تاب الإله على أبينا به ذنون زايل بطن نوني به بشر وإحياء لعيسى به قال العلي يا نار كوني به به وميوي سيد الحاج مالك رضي الله عنه سيد بابكر باي بمجوك دوغو سي بير غير دي واجال وقت جولي بي سيد بابكر جيل كيد غا بندال كو سي دعي اطنابا قل كل البرايا أنيل ما أنيل بالمبين سيد بابكر تي دوغال بيتي بوب نيكو ياغي سونو moniko waxal ni mbindef yep rek liñu am am nañ ko ci barke yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam way gis nga mom seigne babakar si radiyallahu anhu mu nek ci ronu sayyid al-haj malik babe sayyid al-haj malik xey niko babakar moniko waw moniko dafa melni soma sori won touti rek nak moy gën moniko kon téma dem luga muniko maga nga fa te beuguma ñu xajamal seen digënté muniko kon téma dem ties muniko daf ma jégué muniko ma dem dar muniko daf ma sori ma dem dakar muniko sama liggéey noppégu fa muniko kon ma dem tengej muniko waw kay tengej baxna muniko soma soxla bindma suma la soxla wola moniko nak amna gor gu fa nek ku ñoo tuddé qadi ali ja radiyallahu anhu moniko de ko bayyi xel nga diko nemeku qadi ali ja ku yalla ma yon fathula ndax wax nañ ni bokku na ci mak ñi nga xamni bu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yek sayyid sheikh ahmed tijani radiyallahu ta'ala anhu bu ñi ñew ci mbalane wadifa dan na len gis mom qadi ali je serigne babakar nak daf dan faral di dem diko ziaré ci bu soxla sayyid al-haj malik binduko bu ko mam mawdo soxla woko ba un jour mom serigne babakar xey rek xarul sayyid al-haj malik woko te meusta nek habitude muni gor gi nak tay namunako fawma setiko waye bim solo bay dem comme heure bu dan ñew ci yawon da fay jaat ci qadi ali je mu ñaanal ko kérok bim jaré ci qadi ali je def ko djubré qadi ali jaré ne ko babakar ndokalé way muniko awa gor gui yow mangi solo wara dem ci sayyid al-haj malik jar fi pour nga ñaanal ma nga dima ndoké lu xew muniko ci sa khilafa muniko ban khilafa muniko barki demb dafa am luma don liggéey ci sama kurus ci walu yalla muniko ba gis sayyid al-haj malik radiyallahu anhu mu tok ci mbalanu wadhifa muniko mu am mak ñu mu seppi ni ñi dama leen di jital barzakh ndax chaise bi ma toge babakar ci wara tok te dama xam ni ñi buñ fekkante ak mom rek di nañ ko jema xatal motax ma bëgg leen di jital motax ma xam ni chaise sayyid al-haj malik bi ya ci tok ay señ babakar defu ci benn commentaire dafa talal rek ni ko ñaanal ma ma dem jël saxar ñew ci wawon سيد الحاج مالك سيد بابكر جوبكو رضي الله عنهما مونيكو بابكر مونيكو لبيك مونيكو داغا نييو مونيكو واو مونيكو مبا جام دا بابكر لي مستا دون سا ابيتود مونيكو غورغي مان داما لا نمون ريك نييو سيتسي لا مونيكو كون بابكر مونيكو واو مونيكو كون ناك فاوغا فنان سيد بابكر سي فنان رضي الله عنه خاي صبا نييو
مونيكو بابكر فاو nga fananat سيغ بابكر فنان رضي الله عنه باتي نياتيلو بيس بي مونيكو بابكر مونيكو واو داغا بڬ ما نيانال لاغا ديم مونيكو موما گنال مونيكو نдах داما لانامون ريك نييو ديلا نوي سي تي بن ييري لا في اندي مونيكو بابكر خامغا لوتاخ مونيكو نياتي فاني ما ديلا تيي مونيكو ديدت مونيكو داما ييكني مونيكو ديم جيغيسينا واو مونيكو تي فيما توغون نك مونيكو نيما في تك دانيو واخني سما گيناو يالين في دوي مونيكو واي نك بابكر مونيكو سانتنا تي يالا لول مونيكو ندخ لين مونيكو موي بابكر لي داما لاكو ييني وون لول مونيكو تي بابكر مونيكو ليما لاكو ييني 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 مونيكو بوتي سن بوفي سن بوروم بوتي سن بوروم تيغون كينين دوما تي من دار مونيكو واي سن بوروم ياو لانيو تان ندخ بوبو فكنا موم نيوم ماك ني ني تاسي تي سن سناب نكو غور جي جونجي تاسي فا ني ني سيد الحاج مالك دا فاي ديم il faut ñu outel ko ko xamni nak mo koy remplacer ci kanamu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu sayyid cheikh ahmed tijani ash-sharif al-fatimi radiyallahu ta'ala anhu way ki ñeuk taxaw proposer ni man proposer na serigne babakar si moy cheikh al-hajj omar al-fouti radiyallahu ta'ala anhu waye biñ ne nañ xol ndax remplir na critère yi serigne cheikh ko tontu ni ndax anta alladhi ijtama'at lahu وصايا التجاني والرسول وآله موني باغ خولي ندخ سيغ بابكر دي كريتير يي داجي ناتي موم ولا ديت نانا غيس ناني ليپ لو سيد شيخ احمد تجاني ريكوموندي سيغ بابكر ابليكي نكو على ليتر لو يونتي بي صلى الله عليه وسلم ريكوموندي ابليكي نكو على ليتر لو ني يونتي بي ام ريكوموندي سيغ بابكر ابليكي نكو على ليتر ولذاك نك قال له الامام مؤكدا أودعت سر قيادة محمولة وورثت مني ما يعود مسجلا لرواية ودراية تسجيلا وورثت فوق الكل نك روح سيادة أبعدت عنها الحاكم الضليلا نينا لولو تخ نينا سيد الحاج مالك نيسن بابكر رضي الله تعالى عنه تاينك سكر جندي من في أوريانتلين يالا جوخنا لكو يانوغاكو مونيكو يينن نياري ندونو ييغا خامني يانوغا كو ناك مونيكو موي لي نيك لو نيكون تي مان تي خام خامو يير مودي ريوايا خام خامو يير مونيكو دونوغا كو تي مان مونيكو واي نيك لينن لي نيكون تي مان تي خام خامو ييك مودي درايا مونيكو دونوغا كو تي مان خانا كون لام واخون سخنا رقيه يالا دينا لا فايي دوم جي خام تيري ba xam li nek ci ginnaw tere yi ñewna muniko way ci bir lolu yep nak babakar muniko ruhu sang muniko ruhu nek sang muniko yalla placer nako ci yow motax wa gharibu jinsin la siyadata ba'dahu inna siyadata tajtabihi zamila mom sayyid al-hajj malik kon bimu waxe lolu seigne babakar si radiyallahu anhu niko nak muniko kon nak muniko joxoj muniko dajena gersu مونيكو اي نك بابكر مونيكو اك كريتير يي نيك تي ياو ييب مونيكو تاخون نما ام ياكار ني تيربي دولا موي مونيكو اي نك بابكر مونيكو امنا لوما خام تي ياو مونيكو باغا نيك نداو باتاي فونكوما فونكو ساليوا فونكو سا جامو يالا مونيكو لي لا خام تي ياو مونيكو اي نك بابكر مونيكو لن ريك بن انكيتود لا خام تي سا وال مونيكو داغا جاب سا نجامور بام اوب مونيكو جاب سام نجامور جي نا غور جي مونيكو ياو يا تخ مونيكو واي سومالا غيساتول مونيكو دوتو ماكو ساج مونيكو ناك لي ماك ني واخ ني يا لين في دوي لو تي خالات مونيكو يان بي من نا لين كو يانول مونيكو واي تي كاو شرط مونيكو شرط بي لان لا مونيكو كين باج ما خام باما جوغي في واي دا فام لوم واخون سيد الحاج مالك موم سيد بابكر داف كو تي دال ndax dafa tog ak mam mawdo ci ndar nit ñi di ñew muniko gor gi muniko nit ñi bari nañu de muniko babakar muniko waaw muniko wallahi alazim muniko musuma mukk liggey ci sama kurus luma may nit ñi muniko ay gis nga babakar muniko cin
muniko loko tej tej muniko amna fo xamni buñ fa yegge muniko xet gi genn waye seigne babakar si chartonté won nak seyd el hadj malik niko bu ko kenn xam waye lako al hadj cheikh gassama waxon niko se neub gi si da taxul sa wer wu mat wi rer ci nir ku gem sax dajé ak salaire gi yalla tass ci bép gox wa mom seigne babakar si radiyallahu anhu dan wax ni li feñ ci man ni ba tax nit ñi di daanu xal muni wallahi wal qur'an al azim daf ma recc wa muni daf ma recc motax mom seigne babakar bi lolu amé seyd el hadj malik nak niko babakar muni ko wa muni ko moy bu ñeek bi muni ko bu ñaarel bi taxone ma teyele fi muni ko zawye be ci ndar muni ko sa alal la muni ko te nit muni ko du setan alalam muni ko motax muni ko ma beggone nga dem yaatal ngi yeesal ko muni ko nak man tam ma ngi fi talif ñaari téré kifayatur raghibin ifhamu munkiril jani muni ko busa zawya paré samay téré nopi muni ko su boba nak na ngeen ma outal yobbal ma dem bayile nak sen aduna seigne babakar neena bima demé ndar neena di yeesal zawya bi neena mu bolé mak seydou nourou tal رضي الله تعالى عنه سيغ بابكر نينا بس بن ما جوخه تيابي زاويه بي نيما نوبينا نينا تي لا بن نار بو زياره جي وون سيد الحاج مالك نيو نيما غورغي كات لا زياره جي وون نينا موم اي تيرم بارينا فوس زاويه تول سيد الحاج مالك سيد بابكر نينا سما فيت نينا دافا رتش نينا دا خمنا ليما سيد الحاج مالك واخ لان لا nena ci suba ga rek ma jot lettre seyd el hadj malik bi khat yadi serigne musa ñang radiyallahu anhu munima gor gi kat nena nga jégé ci ndax yaramam dafa tank nena ma fa bu rek ñew nena munima ah waaw babakar da nga ñew nena maniko ñew na kay gor gi ndax buma déggé sa kaddu rek man amatuma ben yité nena munima ah mom day babakar dafa melni sax dara daluma waye dama jekki jekki rek sama yaram melni dafa xawa tay neena talata muni lama wax lolu neena mardi neena ba neen dafa ma wax lolu mardi neena mardi ba delusi du 27 juin 1922 seyd el hadj malik wuy ji boromam radiyallahu anhu way ci bir wuy ji boromam gogum dafa am luko ci serigne ali yun kay wax radiyallahu anhu ndax xam nga kero bi yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam wuyje boromam sayyidina abubakar as-siddiq danaka ñepp demon nañ ci walu xel ak sago waye sayyidina abubakar mo len delo ndax de nga sayyid al-hajj malik di netali radiyallahu anhu wa kana ukhrisa uthman wa ukhbila faruq wa uq'ida layth al-buhm wa as-simam wa urjifa an-nas wal ahlam dhahilat lawla al atiq lamat an-nas bil ghumam serigne aliou nak ni seyd ni serigne babakar muniko bi seyd el hadj malik demé muniko yañu fatali demu seydina yañu fatali demu yonentibi ci seydina abubakar ndax fal nashl ibn uthman ath-thari mudhakkir atiq ibn uthman bu'aid muhammad fa kunt aba bakr وقد كان بعده اماما كن فبايعناك باليد فاليد منيكو بي سيدنا ابو بكر بي يونتي بي ديمي منيكو سيدنا ابو بكر منيكو مو ديلو سي نيب منيكو بي سيرن بابكر ديم بي سيد الحاج مالك ديمي ياو يا ديلو سي نيب تي فك ياو نغي ابو بكر منيكو كون منيكو واي وي منيكو مو ديلو سي وايي تي بير ديلو سي غوغو دا فام دو تي سيرن حبيب bu seyd el hadj malik wax daf ko wax ni ko nil na tazalzula ba'dahu wa tahayyuran wa fa shafaytana bil haqq ya samadani muniko bi seyd el hadj malik deme muniko jaxle won nañu muniko titon nañu muniko waye jaxle gogu ñu jaxle muniko ya ko dindi ci ñun muniko tit gogu ñu tit muniko yow seydi mu yow serigne babakar muniko ya ko delo ya ko dindi ci ñun muniko ndax li ñu taxone tit muniko moy ñet
ñu taxona top سيد الحاج مالك moy al ilm al ma'rifa ak al asrar muniko ñu fogon ni سيد الحاج مالك dem na yobale ko muniko waye biñu gesso yow yam ci yow serigne babakar radiyallahu anhu muniko ci lañu xamni muniko ñett yoyu ndeke ben demul ndax taw nga yeb muniko motax nga di al khalifa muniko khalifatun nga lil ahmadain wa malik fi al ilm wal asrar wal irfan muniko khalifa nga muniko ci ñatt ndax ñatt muniko ahmad ma ca makka ma ca madina di yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam muniko khalifa nga ci mom ci al ilm al asrar al irfan muniko sayyid ahmad tijani mi ci fas radiyallahu anhu muniko khalifa nga ci mom ndax ñatt muniko al ilm al asrar ak al irfan muniko sayyid al hajj malik mi dem muniko khalifa nga ci mom ndax ñet muniko al ilm al asrar al irfan motax serigne babakar si radiyallahu anhu jugul wuti khilafa khilafa ko fekk ci motax tijanum nu bab wax nako ko ca ba muy wax nan la in halaka al hajj al mumajjad malik wa sara dafina innahu ghayru haliki ndax ghada تاركا من كان في المشد مثله وما مات ميت تارك مثل مالك أبو بكر زفت إليه خلافة تكن إذ رأت كفءا لها غير فارك نخف أول من زفت إليه سميه وقال لها لما أتدها أنا لك موتخ نربي وخنكو ديكو خلبة يق نكو أتده الخلافة منقادة إليه تجرر أذيالها فلم تكن تقبل إلا له ولم يكن يقبل إلا لها ولو رامها غيره في الورى لزلزلت الأرض زلزالها منيكو شيز خلافة بنتي تيغون كنن كدول يو سيرين بابكر منيكو صوفي ينغو منيكو نخ يو ريكو كو يايو واي غيسغا تي مبيرو خلافة موم سيرين بابكر سي رضي الله عنه دفا ام لوتي الحاج احمد بويا غي واخ رضي الله عنه خمنا لم تا واخ صح تا لا نوي جار بور دوغال تي سا ديمونسيون سبيريتويل نخ الحاج احمد بويا دفا نيتالي ني كيروك بي سيد الحاج مالك ويجي بروما الحاج احمد بويا نينا تما ديف استخاره نينا بور ني يالا ماغي لاي نيان nga won ma chaise سيد الحاج مالك بي كان مو تي توك الحاج احمد بويا نينا بما ديفه استخاره بي نينا ما غيس ديغو جيج بن بيتي نيك فا نينا بيتي مي نينا بن لاف بي نينا مين كو تالال با فا سما بد يام نينا بنن لاف بي مو تالال كو با فا سما بد يام نينا بما خوله بوب بي نينا دي بوب سيرين بركات سي رضي الله عنه الحاج احمد بويا نينا بما خيي نانا فك مو تومبك نياتي فانو سيد الحاج مالك رضي الله عنه نانا نيت نياغي نيك تي سال بي ديالانتك سيغ بابكر نانا ماني سيغ بابكر دال خارال ما واخكو ليما غيس نانا دماكو جوبريك نانا موني ما امادو نانا ماني كو لبيك نانا موني ما بوكو نا نك تي غات خيل لو غيس غودي بو خيي بوكو نيتال الله اكبر ndax dimension spirituelle bobu dafa am lu ci serigne habib bou seydil hadj malik wax ndax serigne habib dafa wax ni bari na ko gis mu am cieur ci yalla neena fek neena kurus moko ko may neena way serigne babakar si radiyallahu anhu neena limu am ci yalla yeb neena selal moko ko may wa aliftuhu was salihatu ghina'uhu wa ra'aytuhu yashfi bidhak alila lepp ci as salihat serigne cheikh neena ci lay résoudre problème bu meunti don motax dafa am nit ku koko massa laaj mom serigne babakar radiyallahu anhu niko gor gi muniko waw muniko dama gis ni dafa am kilifa yu nek ci rew mi muniko dañuy faral di jox sen ay njabo turu yalla muniko pour buñ jaxlé diko jang mais dama gis ni yow gor gi meso ñu jox turu yalla serigne babakar si radiyallahu anhu ni tek ba ci yag niko turu yalla jox ko sa njabot amna lu ko upp doole muniko lan muniko fexé ba don turu yalla ci ñom
muniko yalla dimbali na ma muniko ba yeen ñi turu yalla la ci yeen ndax xam nga mam cheikh ahmed tijani 541 boko adade moy don abou bakr sti 541 waye allah sami'u mujibu boko adade mom tam mu jox la 541 wa ufawwidu amri ila allah boko adade mu jox la 541 mudhammatani boko adade mu jox la 541 yep tolok abou bakr sti bo ñewé ci al khalifatu abou bakr sti nga adet ko al khalifatu abou bakr sti 1297 la bo ñewé adet allah nur muhammad qayyum latif sari 1297 la allah muhammad jibril سريع الله محمد جبريل سريع الفرج 1297 لا موي تولك الخليفه ابو بكر سي بو نيوي الله جبريل محمد الحق لا اله الا الله ارحم الراحمين 1297 لا موي تولك الخليفه ابو بكر سي بو نيوي الحمد لله جليل اياك نعبد واياك نستعين 1297 la yep tolok al khalifa abou bakr sti motax serigne cheikh mako mos li latifun bina fi nafsi war ruhi dhikruhu wa altaf minhu feehima nuktatu dhikri bu ñaarel bi moy xam nga kérok balqis bam waré ñew ci yonenti yalla sulayman alayhi salam te tron arsham ba tron bi mom sulayman beug ko ko indi am ci protocole ba ifritun min afaritil jin wa sulayman niko ana atika bihi qabla an taquma min maqamik muniko li nga beug muniko te moy arshi bi muniko fi nga tok bala nga fi jug man nalako indi ana atika bihi qabla an taquma min maqamik boko adade mu joxle 1511 aye bobu boko adade mu joxle 1511 ruhul khalifatu abou bakr sti boko adade mu joxle 1511 motax soxla boko wax bala ngay juk fa nga tok yalla outal la ci solution motax serigne cheikh niko adina min as-subh lil hajat min sahar niko fajar muniko ak suba muniko limuy gaw digeunte bobu muniko yako gëna gaw ci fajj sa soxla njabot muniko tay digeunte suba ak fajar muniko liñuy jégué yo muniko yow seigne babakar ya ko gëna jégué sa njabot kon nak xamna le cheikh alhaj abdou waxon rek radiyallahu ta'ala anhu ya man yarum ghina ad-darain duna ta'ab gawal te jokku ci may yaangi ni khasar mom dal xamna ñu koy juñjé rek mom dal gor gi xamna waxtane ko du jeex waxtane ko nak mom seigne babakar si radiyallahu anhu la ci serigne cheikh waxone rek waxtane ko moy waxtane culture kon nak ayna thaqafatu ba'du akrim billadhi min sha'nihi ta'liq kull mujallid waxtane seigne babakar ba nopi moy waxtane dignité kon nak ayna razanatu ba'du akrim billadhi asna min al-badr al-munir ala an-nadi waxtane seigne babakar si batay radiyallahu anhu moy waxtane njambar kon nak ayna al-futuwatu ba'du akrim billadhi wa asadun amama mumajjasin wa muhawwadi waxtane seigne babakar moy waxtane xam sa bop kon nak ayna al-muru'atu ba'du akrim billadhi fi nafsihi malakun yuzaru bi ma'badi wa hadha abu bakr bi ba'd sifatihi hadha dharih abi al-habib as-sindidi بين أن أزورك إذ أتني نفحة بيني وبينك يا ضريح الأمجد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين تبارك الله ما شاء الله سنجد بيك من يلون
ci waxtan bi xam na ni setan mak tum projet tamit big nañu lo wallahi fa tabarakallah wallahi deug la damay faral di wax ni nak cheikh al khalifa serigne babacar rabbiyallahu ta'ala ken munul waxtan ci mom te du jaar ci mam cheikh amadou tidiane wallahi ndeysane wallahi ndax lu ne wax nako ci mom wallahi deug la bari na lo jël reference ci bindem ci jangalem wax na ni tam ken munul waxtan ci mam cheikh amadou tidiane sel maktoum te do jaar ci cheikh serigne mohammed ibn mustafa sel maktoum fi escalier bëggoon nga ñëwal ñu bala may taggo ak mbokk yi ci digënté Serigne Babacar Sy ak Mame Cheikh Amadou Tidiane Sy Maktoum xam nga Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu mam cheikh ni ngi ko waxé rek ci digënté mak Serigne Cheikh dañ na ci wax benn baat bo xamni mo ëmb lepp daf daan wax ni Cheikh Tidiane sama dom la sama xarit la sama serigne la ko tuddé té mama ma tuflé ci nopam té yitt serigne babakar si radiyallahu anhu manam li tax mu tek serigne cheikh famu ko tégon dafa xam mom serigne babakar li mu jaral serigne cheikh lan la dafa téla yek ciofelu serigne cheikh ci mom téla yek engagement serigne cheikh ci mom téla yek détermination serigne cheikh ci mom ndax mom serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu dafa tog ak soxna astukan bes ak cierno ibn al arabi li radiyallahu anhum ajma'in tog ak ñom ba ci yag ni len a mom est ce xam ngeen ni cheikh tidiane jaral nako bakanam ibn al arabi ne ko si lolou ken wirante wuko mu ne ko ay mang len di watal ni man tam jaral nama sama bakkan ibn al arabi ne ko gor gui bu ko waxati mukk mu ne ko billahi dina ko wax ndax moy dekk mu ne ko damay bagn mu ne ko boko waxe mu ne ko ñu jugal ko wala sok wala ñaanal ko sok ko wax mu ne ko ibn mu ne ko wa mu ne ko cheikh ñaanal nako té luma yalla joxone muy sirru sama digënté ak mom rek muniko denkan nako cheikh ndax gis nga lolou mu wax ni cheikh jaral nako bakanam moy serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu yonnina serigne cheikh kérok serigne cheikh bi muy dem testament le bindu jox serigne abdou ne ko suma fa déssé mu ni ko nañ doxale ni sama ginnaw ndax xamna ni bu fa bakkanam waré dess dina fa dess ndax kérok bi muy dem mom serigne babakar mom serigne cheikh radiyallahu anhu ñaari pistolet la yobale bi mu fegge bureau commandant nuyu ko tok ne ko commandant mu ni ko waw mu ni ko man nak bokul ci sama habitude mu ni ko may bet sama nawlé mu ni ko li ma la jox muniko 12 coups la pistolet muniko lima teye aussi pistolet 12 coups la muniko kon li seigne babakar beug rek dang koy def moy dangay tapé carte yi jox ma ma yobul seigne babakar muniko boko deful dinañ yobul sama new seigne babakar wala may wala ñu yobul sa new degol yaay xol bu la ci neex commandant djouk ubbi armoire bi signé papier yépp jox Serigne Cheikh kérok Serigne Cheikh radiyallahu anhu hal bi mu am taxna joxul Serigne Babacar kayit gi bi mu ñëw def ko sanni Serigne Babacar it kérok la ni ko Cheikh Tidiane mu ni ko labbay ke mu ni ko billahi sama ñaari bëj yi yama leen gëna gis nga Seyid Cheikh Ahmed Tidiane ko leré gogu motax tay dina am sax secret bu ma révélé moy serigne babakar si radiyallahu anhu turu serigne cheikh la mujjé tudd ci aduna waaw ndax kérok lundi 25 mars 57 bi muy wajal pour wuy ji boroma té ndaysan serigne cheikh tim ko diko jangal sourate yasin mom serigne cheikh mom serigne bab serigne cheikh bi muy jang sourate yasin bi ba exit ci salamun qawlan min rabbir rahim
ci la ruuxu serigne babakar dog waye kero serigne babakar bi serigne cheikh exé ci salamun qawlan min rabbir rahim serigne babakar ni ko cheikh serigne cheikh djuk diko wuy ci lu ruuxum dog waye li lay won sen digeunte ak sago gi serigne cheikh tim ko fim tegg dugalaguñ ko ci bammel sax niko hayatuka lil islam maghnan wa maghnam wa mawtuka law adda ila al maut aslam bakhilna bima fi salihin min an nada wa anta lima fi salihin mutammim wa ñu jël ko mom serigne babakar dugal ko ci bammel muniko abuna abubakr wa in kana fi al qabr radina bihi shaykhan ila akhir al dahr a neena bima teddé ba goudi nak neena yekni neena mbir mi ngi commencer peser ci sama kaw nak neena ma xaw commencer triste neena ngir xalat ni gor gui daan yeungu ci kaw tay yeunguul neena ma jeleti kayit ga ala qallili ya nafsu hada tafajjua fa inna bi dhati sabri lillahi marji'a wa djugé dakar ci yonam bu ñeek ginnaw demu gor gui djugé dakar diko ziar ci ci tiwawon niko bayni wa baynaka يا ضريح الأمجد عهد يسير على طريق تجددي فلئن أيت فكالخيال تزورني ولئن أتيت فرغبتي في المشهد نخمني نيت أمنا موي مسوكو وور مسوكو ويتي كين مسوكو جاوله كين سيرن بابكر سي رضي الله تعالى عنه سيرن بام مالك نانا دانا زيارتي سيرن شيخ نانا سماكو زياري باي ген نانا موني ما باب ماني كو واو موني ما بو ديمي waxal ma sa gor ga niko duma ko jende ken duma ko jawale ken duma ko wor ci bir duma ko wor ci bit te wa arjuka fawqa al kull wallahu shahid afi al ardh min ba'd al khalifati sukan deugal nako way ning ko waxe mam wax deug yalla a bes bid manuñu ci ñak jaglel ziyara al murshid ar ruhi cheikh sayyid mohammed al mustafa ndax mom dafa am bat bu muy wax boko waxe muni la serigne cheikh moy sama serigne waye serigne babakar si moy sama copain wax deug yalla tay nak ci mission la nek ndax gor gui al hajj kurdi gay radiyallahu anhu nga xamni bokon na ci ñi gëna jégué serigne babakar nga xamni dina ci ubbi sax fofu parenthèse dafa am ben nit bo xamni daf ko dan indil hadiya mom serigne babakar ndax fin du mois bu nek nit ki bu fayé ko day jël ci salaire bi indil serigne babakar ba benn bes bi muy indi salaire bi mom nit ki mu jaar fiñi carte xaliss lañ doon carte mu gagné ci bolé ko ci salaire bi bab kurdu néna bimu joxé serigne babakar xaliss bi waji néna serigne babakar nan ni xaliss bi diko trier diko départager nan ni néna tek néna ba paré ñaanal waji néna bi waji génné néna mu lima kurdu yu maniko waaw mu ma dabal mbokk mi niko joxal mako li niko xaliss bi joge ci salaire bi babakar sañ nako lek waye ba joge ci carte ba waxal mako ni babakar dulal xalissu carte neena ma dab mbokk mi neena jox koko niko señ babakar neena dulal xalissu carte pap kuddu neena mbokk mi yuux ni ma gën na ko gëm ndax waxuma ko te xamnako waxuma ko ko te xamnako pap kuddu neena bima ñew wax koko neena mu muñ nima barki sayyid al hajj malik rek mom pap kurdu mom nak mo netali bes pap khalifa mbay niko serigne mustafa moniko bim nekke ndaw moniko mamam serigne babakar radiyallahu anhu moniko daf ko dan tey diko tegal moniko lam ko dan tegalé moy daf ko dan wax ni qasir ken ngamay demal tol pap khalifa mbay neena mu ñew fi mom serigne mustafa gis dom biñ koy tuddé domam bim ko tuddé mustafa simbay néna gis ñukay wax qasir néna muni waw khalifa mustafa sama turondo do tax ngeen koy wax qasir néna man ko pap kurdu néna samam bi nga nekké ndaw mo la dan teugal dila wax qasir kan nga may demal tol pap khalifa mbay néna ma wax ko paré néna mu yikkat néna joy joy yi met néna paré ni ma khalifa maniko waw mon ma billahi dina ko demal tol khalifa néna maniko waw mon ma billahi dina ko demal tol waye nak demal nako tol ndax liko serigne cheikh waxone niko mustafa moniko serigne babakar moniko dafa am fierté ci daayira bi moniko nak kon serigne babakar naka la meuna amé fierté ci mbir moniko te ñun duñ ci am fierté
waaw mo ni ko lolou meunta nek motax kon nek tabarakallah ci besu tayam bi besu copem ñu beral ko ci nuyo beral ko ci ziyara diko ñaanal yalla lepp lum yene mamam yalla nako ko yalla motali lepp lu ko mamam yene yalla nako ko yalla motali te ñu ci am yaakar bu wër wër nak inshallah ñu ci am yaakar bu wër inshallah wallahi aha wallahi deg nañu lol sang bi wallahi mam ñoo gëna bëgg sétan tamit contane wallahi ñoo gëna bëgg kaddu nga leen di taggo ñom ñi sétan martum prod ah ma sha Allah mom nak xamna rek li ñuy taggo mbokk internet yi moy rek ma sha Allah ñu gëna bayyi xel chaîne bi rek moy te gën ko taxaw ndax ma ngi la koy junj moy mom li sayyid cheikh ahmed tijani sharif al fatimi wa radiyallahu anhu daf dan wax ni bi sayri zamanika sir neena jamono neena boy dox neena nga bañ mu écraser la neena da ngay and ak mom dox mo te jamono biñu tollu nak ku ne xamna ni ci jamono technologie lañu nek jamono technologie nak amna ñukoy utiliser ci manière bu positive waye amna ñukoy utiliser ci manière bu négative yow nak mam cheikh amadou tijani ma sha Allah nga di ci jaar giin giir gën ci tabarakallah tasare jangale mat ni ba ndaw ni gën ci gindeku kon nak inshallah ñu ngi wax mbokk yi rek ñu gëna bayyi xel chaîne bi inshallah gën ko taxawu di ñaan fi nga bëgg mu yegg rek mom yal na yalla yeggale ko fa inshallah na yalla yeggale ko fa inshallah tabarakallah ma sha Allah sang bi contane nañu yal na yalla barkel yal na yalla taxawu la zahiran wa batinan yene bit biñu amone bi ñu ñëwé alhamdullilah yaakar gën na dëgër ndax itam bësu tay bi comme ni ngi ko waxé dafa doon bës bë spécial ndax cheikh al khalifa serigne babakar sirradiyallahu anhu fi ko commencé waxtan bi bu fi nga ñëwé ci responsable moral fa tabarakallah ma sha Allah mbokk yi xamna ni bëgg nañu lool ndax itam serigne babakar ci geej la geej nak mom fa tabarakallah geej rek lay doon waye tam yow mi nga xamne yaanu may occasion tay ñu and ko mbokk yi nga xamne ñoy setan chaîne bi dundando besu tay bi yalna la ci yalla defal tawfiq yalna la ci yalla defal tawfiq yalna la ci yalla defal tawfiq yalla taxawul zahiran wa batinan xamna ne jox gi sax amul waye ni nga ko waxe won amna ci ko xamne ken dula wo ci mom nga diko gantal meunta nek fa tabarakallah te lolou firnel nga ko té mbokk yi ñuy sétane xamna né bëgg nañu waaw bëgg nañu ba mu upp ndax seen ciofel ci Serigne Babacar ndax dañuy wax ni xalé yu judd ci ginnaw mbay gisunu mbay té mbay la ñu gëm ko ci waxal moy mamam té lolu joxé nga tontu bi ci bir jutli bi khayri khalifatin arafu bi nurin qabla halibihi lolu joxé nga réponse bi ci bir kon lo gis rek amna sabab té sabab bi fofu la jaaré sabab bi fofu la jaaré ñu bari fekki wuñu dundam waye ciufel bi ñu am ci mom sax da fay jaaxal waye bo dello fofu rek xamne bi ñuy xam leeram bobu ñewo guñu aha ñu tedde bebar mom gor gu tedde da soxna astukan radiyallahu anha ñu ko man dey gor gi mu ne ko len rek ma xaw gis tuti mu ne ko yaangi dem mu ne ko te li ma xaw gis rek moy njabot mu ne ko dañu di ndaw mu ne ko te wolof da fay wax ni samba man na kanama waye munun ginaawam mu ne ko kon day soxna ci mu ne ko waw mu ne ko ñaar rek mëna am moy wolof bim koy wax jumna wala xamaguma won ndax samba mi teddi nak mom man na kanama man ginaawam wallahi wallahi lay sax fa tabarakallah fa tabarakallah kon nak alhamdullilah rabbil alamin ñi ngi jaajeufal mbokk yépp wax deug yalla waye duñu daniel mukk te gëremuñu mbokki maktum produit rawati na ñi nek ci groupe whatsapp bi nga xamne mbekté lañuy and ak sa suné ñum ci japp ci liggéey maktum produit buñ ñu ñi nga xamne ñu nek ci bureau bi ñu yobale ñëpp commencé ko ci el bashir fay jaar ki mohammed diop ba nek ci jawbe sa xarit fa tabarakallah mu mitam ko sonu la ci yoon bi el bashir ma sha Allah ñum sayduna adama mbay ñom tonton massisi waye tam serigne mustapha ndoy at tijani di setu serigne di setu mam ato fa tabarakallah ma sha Allah yalla ngi dogal mu beggone ñew waye am ngant yalla xamnako kon nak mo nekki moy wote ni sax fa tabarakallah serigne mustapha ndoy at tijani
fa tabarakallah sonu lol ci bëggu na ñew way rek yalla dogalu ko yaay yini bi ñew na ne dama bo yegge ziaral ma serigne bi neko amon na yini ñew ndax gëm na ne tok ak mom moy tok ak cheikh al khalifa yalla sédena ko mané ko fa tabarakallah dina jot ziaara bi fa tabarakallah kon nak yalla yalla barkel mbokk yeb bëgg nañu fi dañuy wacce kaddu gi inshallah joxante dig dajé inshallah ci yenen événement yi nga xamné mi ngi ñew fa tabarakallah bëgg nañu nak ñew fi ci waawon waxtane fi serigne babakar ndax fi hal yumnu lil mutayamin fa tabarakallah kon nak mbokk fi dañuy wacce kaddu gi di len wax ci kanam ci yenen événement inshallah wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi gërëm bu baax mam cheikh ahmed tijani ladjane mi nga xamne mom lañu and ak mu nek ci caméra bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maktoum pod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.